yal na suuf oyof ci kawam yal na rëcc lu mu nekkee ci àddina yal na rëcc lu mu nekkee ci jamono yàlla xaaree ko àjjana suuf oyof ci kawam nit ku diin génn àddina nit ku bëli vërër génn àddina ci anam ci sutura la génn àddina yàlla jël ko ci sutura feebarul kenn ketalu ko kenn ñaanalu ko ndimbal kenn siwulul feebaram yàlla ko jël ci anam booy génn àddina yàlla ba ngay dugg ci àddina dina la wax yow ni nga war a deewee ci àddina te nii la lay reyee ñi dañuy dee ci accident ñi dee ci xaru ñi dee ci pistolet ñi dee ci étage ñi dee ci diwlin bu tàng ñi dee ci mbalka ñi dee ci géej ñi dee ci teen yàlla nag bu la jëlee anam boo jël nañ ko jëlee jël bu ko jëlee parce que yonent bi lañ ko tuddee muy Seyduna Muhammad nañ bàyyi loolu fàtte xam ne ni yonent bi lañ ko tuddee ñu bàyyi sall yal na ko yàlla xaare àjjana suuf oyof ci kawam nit ki bu deewee amaana li nga xam ci moom ngay wax ci moom minante wuñu yenn minante yi ñett yoon lañu mës a gisante man ak moom Saragossa Espagne ak Kër Waali parce que man gëj naa dem soirée ba soirée laa koy gis gëj naa dem baale man Sénégal du ma baal Sénégal Europe laay baalee waaw parce que si laay mën a am liberté pour génn parce que ruus naa di tëj sama njaboot ak sama njaboot di dem génn Europe laay génnee parce que dafa laay jaay ji soo amee benn l'accident ci laa war a génnee ci loolu laa gisee ba pare ma fekk ko biir Kër Waali man maa ko fekk biir Kër Waali woo ma ba ñëw man ak Sam ñoo taxaw mu ne ma bàyyi daal la ma defal studio bi Pawlish te laajuma ko ci dërëm loolu laa ko mën a seedeel ci li ma xam ci moom kon yal na ko sunu borom xaajana su oyof ci kawam. alors polémique bi ci am bi muy génn àdduna dafa tombé ak Wally Seck nekk tournée Amérique mu yem ak aussi bis bi muy génn àdduna Wally waroon a joué am na ñu ne nag lu mënoon a xew Wally bis boobu warul woon a joué ndax xaritam ménageur am bi nga xamee ni moo génn àdduna loolu aussi yow noo ko jàngatee. parce que ni ma ko jàngatee mooy congaan mooy lan accès bi ngeen am ci Wally jamono ji amu ma ko ci Wally pouvoir bi ngeen am ci Wally yéen journaliste amu ma ko ci Wally te incha allah day tëgg Gambie day tëgg foog question boobu da nga ko koy laaj parce que moo jël xaalis moo tëgg moo way moo dem baali moo fay nit ñi ay bee lu ma xam ci moom mooy man kii dee man lay wax bakkan dafa fort di ko jàll ay mbokkam loolu ak question boobu da nga koy laaj Wally parce que moom moo tëgg jëluma avance jëlaanoo ma avance yaa ngi may dégg. nit kuy xalaat nga du ñàkk am nga si xalaat ñi nekk ci internet bi di attaqué Wally du ñàkk nga jël position nit ku ne li ngay xalaat du ma jël position parce que kii dee moo ñàkk kii dee lañ war a jël ci moom position parce que ay waajuram ñoo ñàkk famem ñoo ñàkk yaayam moo ñàkk jawaram moo ñàkk ay papaam moo ñàkk jawaram famem moo ñàkk ki génn àddina nga war a amul loo jël position loolu ku génn àddina nga war a yëkkati ba ci kaw parce que dee la bakkan dafa fort bakkan du kër bakkan du soirée bakkan du oto bakkan du teen bakkan du géej bakkan doomu aadama ba tey dee gi metti question moom nga may laaj boo gisee Wally Vogue wala Baara Mundi wala nga gis ko juge wala nga gis ko këram am ngeen accès këram nga laaj ko lu tax Baye Zale dee nga tëggi moom dina la tontu bi gën a leer man aw ma ci lenn xalaat nit laay wax waxi nit laay wax waxi nit laay wax boo koy conseillé Wally ma xel moom mi jënd ay oto yi rafet tabax këram gu rafet takk jaaro ju rafet boo koy conseillé lu ma koy conseillé ci affaire kii tëgg moom na conseillé boppam wala moom nga laaj ko li may wax ci moom daal na nit ñi xam li ñu war a wax nit a gi yàq nit te nit yëgul nit a gi sosol nit te nit yëgul nit a gi toroxal nit te nit yëgul Baye Zale xaritu Wally la woon Wally xaritu Baye Zale la woon ñi ciy wax Wally waxloowu leen man mii waxloowu man sama wax yi bopp laay wax yéen ñi ciy wax nañu téye seen làmmiñ nañu maandu nit ku dee bu leen yokk ay naqar bu leen yokk fitna bu leen yokk ay wax bu leen yokk Wally yónnuwu leen waxloowu leen téye leen seen làmmiñ ci dee na ay famem ñoo ñàkk ay mbokkam ñoo ñàkk ay waajuram ñoo ñàkk dëkkandoom ñoo ñàkk ñii proche moom ñoo ñàkk nii nekk ci soo bii yëpp bu ñu jooyee 2 jours day jeex yaay moo koy xëy di jooy ba fajar jabar moo koy xëy di jooy fajar papa mi ngi xëy jooy far ñun ñii di man ak keneen ak keneen 2 jours lañ koy jooy nekkaat sunu activité yaayam da koy misère ba génn àddina jabaram am na ay doom doona war a màgg ana sama papa ci sutura la dee ci ngor la dee kon ni mu dee ci sutura warmaan leen ko ngeen bàyyi tur bi ngeen di tudd ay dafa xaroog dafa rey boobu bàyyi leen loolu ci ngor la dee ak ci sutura Baye Zale am na mbokk te ay mbokkam te ay intellectuel lañ ñun ñii ñoo tax communiqué buñ communiqué kenn du communiqué waxuñu kon nañu téye seen làmmiñ waaye li ay mbokkam waxul nañu téye seen làmmiñ Wally xolam yërmandeem cër bi mu jox Baye Zale respect bi mu ko jox
kon tey lu mën a xew ñoom ñaar la ki génn àddina xamuñu fu suñu position yal na ko yàlla xaajale suuf oyof ci kawam. te jàppoon ni Wally li mu def sax loolu la war a def comme dafa nekk ci contrat quand même dem ba yegg ak ay artistes tam aussi xëy na amul woon choix pour def leneen lu dul loolu. li mu def ak li mu war a def ak ñoo lépp ñoruma da nga ko koy laaj rek après suba wala ginnaaw soo boo gisee de. mënoo jël position nga défendre Wally wala nga ni dafa juum wala. du ma défendre kenn ci àddina dafa am ñuy génn di koy yàq ci loolu di ko attaqué bu yàq nañ ku bëri sutura yàq nañ ku baax yàq nañ ku bëggoon Baye Zale ak ku ko yërëmoon ak ku ko fonkoon ñiy wax laa bëgg ñu maandu téye seen lamine Wally waxuloowu leen yónnuwu leen waxulewu leen ci dara man xam naa Wally xam naa ni fi mu nekk billaahi wallaahi xolam neexul fi mu nekk tëddul nelaw fi mu nekk lekk bu suur fi mu nekk xelam dalul parce que ci gënoon proche moom la ñàkk muy confidence am muy xaritam muy rakkam muy magam muy léppam Wally ma woo ma ñëw ne ma lis Baye Zale ma defal lii ñi ciy wax danoo jàpp ni dugg oto waa rek tax ne ànd nag Wally déedéet du ànd mooy koy waxtaanal ànd mooy koy diisool ànd mooy koy wax say xalaat ñi génn ci internet naan Wally li warta tëgg warta gi seen yoon nekk ci nañ téye seen làmmiñ Wally am na rak am na mag am na ay xarit am na lépp waxuñu ci Baye Zale am na ay rak am na ay mag ak kenn waxu ci ñaari ànd boobu yàlla def na kenn ki suñu borom wuyu na suñu borom ci sutura nañ ànd ak moom ci sutura gunge ko yàlla xaare ko ci soo aw ci kawam mais yële gi tooñ doomu jàmbur nit ñaa ngi tooñ Wally lu mu nit ñaa ngi koy tooñ te àq dafa sew nit ñaa ngi koy tooñ te àq dafa sew waxi bakkan kenn du ko tiim baaraamu nit di ko joxo nit mën nga koo diñ lu ne otoog kër ak loolu waaye bakkan dafa sensible bakkan dafa secret dee ba tey dafa metti nit ki mënul am naqar ngeen jël bee naqar di ko teg nit ñi nañu xam ne ku li naf sin saa yi xatin mawti dee am na nañu bàyyi dee ba tey mi ngi metti sañ sa bakkan ay carton suul takk say tànk munoo yuuxu munoo onk munoo def dara loo def da la koo def loo wax da la koo def loo munoo def dara sa àddina loolu sunu borom da ngay gis ak yàlla ak suuf si la suuf nga sàngoo suuf tëddee suuf njëgënaayee suuf kon kooku ngay wax ci waxe ci mu rafet Baye Zale sutura la deewee encore la deewee nit ñi nañu xool li ñuy def waaye dafa am famille am doom te dafa way woo xam ne du fay dafa way woo xam ne day law ba faw dafa am ay doom mag lañ de wala adnaam bépp ci naqar la ko dund adnaam bépp ci fitna la ko dund lu xew ñu taxaw ko ci lu wax ñu ne kon nañu xam ni dee am na nañu xam ni nit rek la mën a doon te ñun ñëpp ay sénégalais te ay doomu sénégalais lañ. très bien position bi nga jël ba défendre Wally mais wax nga li nga xam ne moom la xel di nangu tiktokeur yi génn nag attaqué ko naan dañ ma wax nangam Wally waru ko def nangam ak nangam ma jël exemple ku mel ni Serigne Bada moom lan nga koy wax. waaw xam nga tiktok gu ne dañoo bëgg a wane seen vie wala wane seen bopp ñoom la engagé man li ma engagé mooy ki ma xam laay waxal man amul xol loolu dafa rëy dafa xam ngeen rëy yéen it xam ngeen rëy. doo wax ñu ko wax. déedéet man sa xalaat mais ki génn wax ko. ki génn moom la ñor indirectement attaqué Wally wala mu attaqué. xam nga man congaan ñoom la ñor man du ma jëw du ma dugg ci biir privé jàmbur man am na xam naa ki ma waxal xam naa mooy kan xam naa ki ma seetal mooy kan ñi koy wax ñoom la engagé man xam naa ki ma àndal xam naa ki ma xam xolam neexul fi mu tey billaahi wallaahi wa taala boo xoolee Wally dëgg nga xam ne Wally mii man boo xoolee Wally mii nga xam ne war na rasuulillaahi xolam neexul parce que xam naa nit xam naa ko Wally ba boo bakkan la gën a fonk ay milliards xam naa bakkan nit kuy feebar nga bàyyi di jooy nit ku feebar moo gën nit ku génn àddina nga toog di ci jooy parce que xam naa Wally dafa am famille de am mbokk am yaay am famille am ay waajur te nañu gas lépp ci suuf ñu xam ne kii dee sutura la deewee kii dee ngor la deewee kii dee moog Wally xamante nañ bu baax a baax moog Wally xamante nañ bu baax a baax wax na Wally wax na ñoom ñaar ba ñuy wax kenn fekkoo ko kii nekk biir suuf rek moo mën a génne ayibam ki nekk biir suuf rek moo mën a génne ayibam Wally mii ma xam Baye Zale fii la ko teg parce que xam naa ci dara man ñun ñii xam naa ci dara bu baax a baax te nit ki mënta génn àddina nga mën ko bëgg moom da koy bëgg ba muy nekk àddina ba muy génn àddina te ñoom ñaar kenn ki génn àddina yan ko yaay xaaja muy Baye Zale ngor la ànd ak Wally ak sutur la ànd ak Wally na nit ñi xam ni bàyyi wax bu ñaaw Wally du jëfin gu ñaaw ñi ciy génn nag ci mbedd mi ñi nekk ak Wally nañ téye seen làmmiñ ñoom nañoo téye seen làmmiñ ngeen maandu Wally yónnuwu leen waxuloowu leen bakkan na gën a fort aller ak retour bakkan du caaxaan bakkan du yow du lu ñu caaxaan
bakkan du caxa bakkan na gën a fort ci. mais ni ngay waxee sa xalaat noonu la ñuy waxee seen xalaat. non non man mi sax man waxuma ñoom seen xalaat de man sama waxi bopp laay wax man ñoom man Wally yónni ma man sama waxi bopp laay wax ñoom nag dañuy ñëw pour naan lii deful lii déedéet Wally soxlul kenn pour mu défendre ko parce que deful lu ñu koy défendee parce que moomul bakkan yorul bakkan téewul bakkan sangul bakkan lekkul bakkan abul bakkan kon mu téye bakkanu famille bii génn àddina su ma woon bakkan yaay mi ngi ni gaañu ca téye bakkanam papa mi ngi ni gaañu ca téye bakkanam magam bu góor si magam bu jigéen si téye bakkanam kon moomul bakkan yàlla moom bakkan yàlla xool ni ñuy reyee yàlla xool ni muy jëlee doomu aadama nañu bàyyi lu ñëw ñu dàqal ko ci lu ñëw ñu boole ko ci yéen ñi nekk ci wetam téye leen seen làmmiñ ngeen maandu ngeen réglé ngeen téye seen làmmiñ yónnewu leen fay bàyyi saala ni génnoo kenn ku ci wax. loo doon wax. dama ne wax ji dafa mel ni idali moomu ndax moom rek lañ gis ci ki bokk ci Faramaréne génn wax ci. non xam nga man sax. lañ doon directeur waaw xam nga ñoom sax seeni ñoom la engagé parce que ñoruñu man li ma bëgg a wax laa bëgg a wax ñoom xam nga nit day dugg oto Wally nga foog ne xaritu Wally nga ñu wiiri ko nga foog ne xaritu Wally nga loolu du xarit loolu yóbbaale la wala koo bëgg ñu àndal rek xarit mooy dëgg koy rapproché koy waxtaanal ñu day dugg oto Wally wéer rek nga vidéo nga xam foog ne xaritu Wally du ay xarit mooy koy waxtaanal xarit mooy gën koy dibal ay soxlaam xarit mooy gën koy waxtaan ay soxlaam nañu xam ni àddina amul solo nañu xam ni Baye Zale mi fi jógee yàlla na ko yàlla xaajal su ko woyof ci kaw c'est-à-dire amuñu beneen question ki gaañu la ñuy ñaan yàlla xaare ko àjjana yàlla defal ko jàmm wala yàlla may ko jàmm réew mi yàlla may leen jàmm ci darajaay Seydina Muhammad tey ma ñaan dikk leen loxo yi la ilaha illallah sayyidina Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nari rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab wala ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad di nuyu jaraaf sama waay ji mooy livreur bi gën a mag ci livreur yi yal na ko yàlla defal jàmm muy jaraaf livreur lay liggéey yal na ko yàlla defal jàmm. jaraaf Faramaréne. non livreur. di rafetlu seen àndina ak les sites différents yi nga xam ne yéen a ngi leen di topp xam ngeen ni suñu yitte mooy di leen di taataanal di waxtaanee lépp luy actualité évidemment daf ñuy neex léeg-léeg tout ce qui est actualité moo xam ni soxal na askan wi ñu ciy ànd ak ki nga xam ni mooy Pawlish Mbaye ay kàddoom ñu bari ci askan wi dañ koy teewlu looloo waral ñun actualité bu amee lu ci bari bari dañuy àndoo ak moom ngir ay jotaay yoo xam ne da leen di wéttali ñu ama ci mbégte beneen yoon mon très cher Pawlish Mbaye ci am ak yow jotaay yow ak presse en ligne bi wax naa ko c'est la famille dañoo bëggante ñu yàgg ak yow lool wax dëgg yàlla d'abord dañu rafetlu disponibilité bi ñuy may saa su ne buñ ko sàkkoo ci yow. waaw sama intérêt la seen intérêt la parce que li may taal moo leen di taal àdduna moom li ngay jaay rek moo lay jaay di leen nuyu di nuyu sénégalais yëpp nag ñi may seetaan di nuyu àdduna ñi may teewlu di wax yal na Sénégal am jàmm yal na réew mi am jàmm ci daraja Seydina Muhammad di nuyu nag suñu xalifa yi di nuyu suñu kilifa yi di nuyu suñu président Diomaye di nuyu suñu premier ministre Ousmane Sonko yal na leen Sénégal yal na àdduna am jàmm daal di nuyu sénégalais yëpp daal di nuyu ñëpp waaw. alors dañuy commencé ci li ma la laajoon keroog Mouhamed Sène alias Baye Zale nekk kenn ci groupe Faramaréne nekkoon manager Wally Seck jébal nañ ko boromam ni ki démb normalement bëgg nga yëkkati ay kaddu yu jaal jëmale ko ci famille ak ci ay xaritam mais également ci groupe Faramaréne. waaw moom yonent bi lañ ko tuddee yaa na ko yonent bi teewu Seydou ci darajaay Seydina Muhammad yaa na ko yàlla xaare àjjana su woowee ci kawam yaa na rëcc nu mu doon nekkee ci àddina yaa na ko yërmande taxaw yaa na ko xolam taxaw yaa na ko fullaam taxaw yaa na ko personnalité am taxaw ci darajaay Seydina Muhammad ak xolam bu rafet di jaale Baye Zale di ko jaale famille bi képp di ko jaale mbokkam di ko jaale doom di ko jaale yaayam di ko jaale képp koo xam may jaal Baye Zale yal na ko yàlla xaare àjjana su woowee ci kawam yal na ko yàlla xaare àjjana su woowee ci kawam. un petit peu jotoon nga am ay relation ak moom mais aussi lan nga ñu mën a seedeel ci ay qualité yoo xam ne marqué na la ci moom. non man ak moom jotuñoo am ay réaction yu sincère déedéet wala yoo xam ne dafa proche ko ñett yoon lañu gisante Kër Wally benn bi Saragossa benn bi Kër Wally beneen bi Espagne mu woon la personnalité ak ful la nu yoonte Pawlish Baye Zale ñu waxtaan loolu lañ seqal man ak moom. du ko miinoon bu baax. non non waaw miinante wuñu bu baax a baax mais xam naa ne nit ku bëri personnalité la xam naa ne nit ku bëri fulla la loolu laa xam ci moom.
occasion la nga jaale ko Wally aussi sa xarit Wally moom Sénégal yëpp xam nañ sa diggante ak moom lan nga koy wax tonton Malick jóge na fi bu yàggul ay waajuram ak magam bu jigéen jóge fi bu yàggul tey ñu ne ménageur am ñàkk na bakkanam muy Baye Zale lan ngay wax Wally. waaw di ko jaale parce que ñàkkoon na ki mu bëggoon ñàkkoon na ki sësoon ci moom parce que man Wally mu woo këram ma ànd ak Saam ma toog ci biir këram mu woo ma ci studio bi ne ma Baye Zale ma defal lii ne ma yëguma sax li muy def musuma xam ni lii lay def Baye Zale gi taxaw ma Pawlish Baye Zale defal studio bi nii man loolu la ma Wally wax ma xam ne kon sori na ci moom nit moom bu génn àddina amaana nit ki di ko waxal lu baax wala lu bon man li ma xam ci moom laay wax ci moom muy li ma Wally wax laa xam ci moom muy lu baax ci lu baax laa ko mën a seedeel. alors polémique bi ci am bi muy génn àdduna dafa fekk Wally mu ngi États-Unis waroon a jouer bis bi mu gaañoo yemoon ak Wally Seck war a jouer fële ci Seattle ci États-Unis polémique am na si am na ñu naan ku yem ni Baye Zale li mu représenté ci Wally lu mu métti métti contrat boobu daf ko waroon a bàyyi pour bokk ak famille ak naqar bi nga xam ne moo dal seen kaw muy génn ak àdduna Baye Zale polémique boobu yow ban gis-gis nga ci am. man xam nga man du ma taxawaayu polémique damay taxawaayu nit ak nit damay taxawaayu nit bakkan dafa foor bakkan du caaxaan. congaan bakkan moo ëpp ay milliards bakkan moo ëpp succès bakkan moo ëpp oto bakkan moo ëpp kër man ci bakkan lay waxee waaye nag tëggam moom la intéressé ñàkk tëggam moom la intéressé mais li may wax man ci bakkan laay waxee ak ci bakkan laay ak ci ruuxu laay waxee ki dee na ci sutura nañ ko sàng sutura parce que ci sutura la deewee ak ci dignité ak ci ngor la deewee yonent bi lañ ko tuddee muy Seydina Muhammad te ñun ñëpp ay jullit lañ amaana nit du dee ba pare ngay wax ci moom leneen lu dul wax ci moom lu baax parce que lu baax laa xam ci moom waaye damay wax benn wax boo xam ne maa bëgg ngeen dégg ko baax a baax nit dee ci sutura na ko àdduna sàng sutura Baye Zale deewul soo biis feebarut dara dal ko yàlla ko jël ci anam bi nit koy dund yàlla dina xam ni mu la war a reyee suñu borom nag moo xam ñii day dee ci accident ñii dee ci moto ñii dee ci xaru ñii dee ci pistolet suñu borom moo ko jëlee anam bi mu ko jëlee bàyyi na ci di ci polémique bu ñaaw ci sutura la deewee Baye Zale ay mbokk ma ngi dund de ba xam nga loolu ay mbokk ma ngi dund ñoo gënoon mën a génn wax ñoo gënoon mën a seede ci Baye Zale ñoo gënoon wax ci Baye Zale amul kenn ku ci génn wax ku dul magam bu jigéen te li mu ko wax dafa leer xam naa damay dee kon ñi ciy wax nañ xam li ñuy wax Baye Zale ci sutura la dee ak ci ngor la deewee mais kii waaye kii tëj buntu bi moom lan la waaw xaaral coupé waaw baal leen ma non baal leen ma non xaar non xaar